أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ni bàyyi xel moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaajëfal ci topp gi ngeen di topp suñuy vidéo di fàttali tamit mbokk yi nga xam ni ñoo mujjee ñëw koo xam ne abonné go rek nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom day lu ñu war a yaatal lool di wax mbokk yi rek muy secret bi wala yeneen secret bu mu mën di doon boo xam ne dugal nañ ko tam nga am ay lënt yu la leerut man ngaa bind say laaj ci commentaire yi wala nga woote ci numéro yi insha allahu rabbi des na la ko leeral ba mu leer nañ insha allah. di fàttali mbokk yi nga xam ne tamit dañoo bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi koo xam ne contact nga ñu rek incha allah dinañ la wax ni ngay def ba bokk ci groupe bi incha allah. mbokk yi bëgg a listixaaru tamit listixaar à distance dañ koy def foo mën a nekk moo xam ci réew mi wala bitim réew boo jokkoo benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi dina la defal listixaar gu leer koo xam ne da nga bëgg a ñaan tamit boo ñu contacter rek incha allah rabbi dinañ la ñaanal incha allah. waaw mbokk yi tey dañoo ñëwaat ak yéen ci seen beneen secret waaye tey nag ñu ngi ñëw yéen ci secret bayre boo xam ne bu gaaw la lool efficace lool baax lool. secret bii ñuy bëgg a leeral koo xamante ni diglu nga ko bu baax te nii ñu koy waxee nga defee ko noonu lii di bayre kenn mënu la ko te am incha allah. nit ñi dinañ la bëgg te di nga am xéewal te secret bayre bii ñu ngi ko génne ci sallallahu ala muhammadin moom lañ génne secret bayre bi muy secret boo xamante ni moom amul laam-laame def gis la nii ñu koy waxe boo ko teewloo bu baax def ko nuñ ko waxee da nga koy gis ci sensé incha allah. ñetti aaya alquran yu tedd yi ak sallallahu ala muhammadin boo ko defee nii nga gisee ñu bind ko boo jëlee walaqad hammat bihi wa hamma biha nga bind ko 92 fois saafara jël faramaara aynahu akbarnahu waqatahna aydiyahunna wa qulna azza lillahi ma sa basara inna hasa ila malakun karimun moom it nga bind ko 92 fois jël wa alqaytu alayka mahabbatan minni moom it nga bind ko 92 fois jël sallallahu ala muhammadin moom it nga bind ko 92 fois. ñeenti 92 fois yi nag dañ leen a bëgg a leeral ba mu gën a leer ci seen bopp rek alquran li muy rëy rëy baatu muhammad ñeenti yoon li ci ñëw wama muhammadun ila rasulun ak xala muhammadin maakaana muhammadin ak muhammadu rasulullah. Muhammad boo ko xadatee day nekk 92 boo ko multiplier par 4 mi ngi doon jox 368 sallallahu ala muhammadin boo ko multiplier boo ko xadatee mi ngi doon jox 368. muy secret bi ñu ko génne kon ci salaatu sallallahu ala muhammadin ci lañ génne secret bi muy kon bu am solo te sallallahu ala muhammadin képp koo xam ne yaa ngi liggéey salaatu ala nabi xam nga ne lii di bayre moom lu ko ci gën a gaaw amut sallallahu ala muhammadin lu ko gën a gaaw ci bayre amut waaw secret bi boo ko bindee nii ñu ko wax nga def ko saafara wala xa dax man nga bind ko 92 faramaare ay na nga bind ko 92 waal xeetu nga bind ko 92 sallallahu ala muhammadin nga bind ko 92
boo noppee da ngay wut deru bukki ngay wut. boo ko wutee nga lakk ko ba mu nekk dóom. deru bukki boo ko wutee da nga koy lakk ba mu nekk dóom. boo noppee am na benn parfum bu ñuy wax Altesse. parfum bi Altesse boo ko gisee ndox mi day xonq. mu nekkut parfum bu jafe. mboolem marché yi yoo ci dem rek da koy am. parfum bi amut alcool. Altesse la tere parfum bi tudd. du parfum bu jafe tamit. pour ñi nga xam ne dañuy jàpp ne dafa jafe. marché boo man di dem rek boo leen ko waxee dinañ la ko génneel jafewut. boo xoojee saafara si nga jël deru bukki ba nga lakkoon ba mu nekk doom nga def ko ci saafara si. parfum biteel bi dina xaw a mag lool. biteel bi lépp nga ciy def ci saafara si. boo koy sangoo muy boo koy jëfandikoo boo ko mënee commencé ci njëlbéenu weer moo gën. boo ko mënta commencé ci njëlbéenu weer nga def ko ci diggu weer. weer wi buy doo koy feeñ nga commencé ko waxtu woowu mooy di gën. boo ko mënut kii bi maanaam weer wi bu demee ba am fukki fan ak ñett jàpp fukki fan ak juróom-ñett diggante boobu nga tàmbale ko moom it ba tey baax na lool. njëkk nga koy commencé guddig alxames nga koy commencé. boo koy commencé ci guddi gi da ngay jël moo xam bool ngay def saafara wala si lu mu ci mën di doon nga jël ko nga aj ko ci kaw foo xam ne digganteem ak asamaan dara du ko tiim. boo bàyyee ba ay fajar yooyu waxtu woowu nga koy commencé waaye loolu fan bu njëkk bi la rek. fan boobu bu jàllee yeneen fan yi la yi ci des waxtu woo xamante ni xam nga waxtu yooyu leer. ndax dafay am waxtu yoo xam ne boobu sangoo bayre nga sangoo ko ci la moo ci gën. am na waxtu yoo xam ne nga sangoo ci muslaay moo ci gën. am na waxtu yoo xam ne boo ci def lu mel ne nopp wala dara moo ci gën. waaye loolu nag day dellu ci xam-xamu biddiw. xam naa loolu dinañ ci indi benn vidéo boo xam ne dinañ ci leeral yu baree bari waaye boo bàyyee ba fajaruk alxames googu nga sangu ci. boo ci sangoo ba pare sallallahu ala muhammadin moom ngay werdu 368. maanaam booy sangoo saafara si alxames nga koy commencé. boo koy commencé da ngay yéene fas yéene sax ak sallallahu ala muhammadin. li nga koy werdu bëriwul heure boo sangoo ba pare werdu sallallahu ala muhammadin 368 moom nga koy werdu. waaye mbokk yi day secret bu ama am solo. maanaam bu ama am solo. boo sangoo saafara ba saafara ci lépp jeex saraxam gën dara lu dul miskit ak sukkar. waaye nag na nga jéem a def sa kem kàttan ba sax ak sallallahu ala muhammad. sallallahu ala muhammad boo koy wérdu tamit da ngay def 300 da ngay def 68 daal di jàng aaya bi njëkk wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. nga def 100 daal di jàng maa kaana muhammadin aba ahadin min rijaalikum aaya boobu ba mu jeex. nga defaat 100 def lisina amanu wa amilu saalihaati bu aminu bima nusila ala muhammadin. defaat beneen 100 bi def muhammadu rasulullahi wal lisina ma huwa asiddaaw ba aaya bi jeex. nii ma ko waxee de képp koo xamante ni defe nga ko noonu kenn laa wax mënu laa tee am bayre te say mbir tamit dina jàppandi lool. képp ku la gis dina la sopp koo xam ne yow mi koy def sax dina la yéem. muy secret boo xamante ni bu wér la bu kiimaane lool. yéene leen ko nag moo tax ñu indi ko di ko leerale leerin wii. képp koo xam ne nii ñu ko leerale am na lu desee leer ci yow rek incha allahu rabbi boo ko bindee ci commentaire yi wala nga woote ci numéro yi rek li la leerul dinañ la ko leeral ba mu gën a leer incha allah. di wax ne bu leen fàtte di abonné
tey gën a yaatal vidéo yi ndax lépp ay vidéo yi njariñ kese la bëgg nit ñi jariñoo ko nag moo tax ñu ciy sonn di ko defee nii mooy tax ñuy bëgg nit ñi di ko gën a yaatal xam naa kon fii la ñuy yem ak yéen ba suba incha allah ñëwaat ak yéen ci seen beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.